dëkku diine jom ngor fulla ak fayda lañu xamee woon suñu réew waaye mu mel ni jamono dafa soppeeku soppiwaale jikko yi waral yar réer ñu valeur yi ñu xamee woon di bëgg nax saay nit ñi di def ak jëf lu ñu daawul faral di gis lu ci mel ni viol ak inceste xale bi am fukki at ak ñeent ñu violé ko mu jëli ci ëmb doy nañu firnde ñu fekk ko Pikine ginnaaw raay mu uuf doomam mu mel ni rakk ci moom Aysatu di fàttaliku naka lañu ko sàkkoo no chambre ya pa kii nii amu caabi suñu néeg yi amul caabi su ko defee saa su guddi jotee ay 2 heures du matin dafay tëb dugg ci néeg bi daal di may violer. daana dafa xam man fi laay tëdd léegi quand il est venu il m'a commencé toucher j'ai demandé qui est là il m'a dit Modou j'ai dit qu'est-ce que tu fais il m'a drogué. wëyal ëmb bi nekkoon lu jafe ci moom. j'ai regardé ma mère dama sonn trop bi ma yëgee ni dama ëmb dama jooy ma xool sama yaay ma sonn ma jooy trop. j'ai pleuré. Moi j'ai souffert là c'est moi-même qui sais ma fille là elle a souffert aussi. segam maga ko mënul dëkku waxuma lak xale li Dieynaba Bari di sage-femme d'état ci district de santé bu Pikine wax ci ëmb firndeel na ko. processus grossesse bi dafay dugg à partir de bu ñuy expliquer grossesse ci cycle menstruel la ñuy commencer parce que cycle menstruel dafa am 3 phases mooy première phase bi phase des règles deuxième phase bi phase ovulatoire la troisième phase bi mooy phase où l'utérus est en repos léegi nag ci biir deuxième phase u cycle menstruel moom la jigéen mën a am doom moom la mën a jigéen mën a ëmbee mais ëmb day fekk mu sekk ak góor ba nga xamante ne ci période boobu moom bu nenalee ku góor gi tamit mu jox ko wallax jaanam loolu moom mooy daje mu nekk li ñuy wax moom mooy la fécondation mooy première phase processus li nga xamante ne moom mooy ëmb léegi nag phase boobu tamit ci ñetti période lañ koy àppal ñun mooy le premier trimestre de la grossesse moom mooy nit ki bu ëmbee ba muy am 3 mois wala mu weesu ko tuuti deuxième phase bi moom mooy deuxième trimestre de la grossesse buy am 5 mois ba muy am ay 7 mois yooyu 6 à 7 mois ak troisième phase bi moom la ñuy wax troisième trimestre moom mooy nit ki buy dugg 7e mois ba nga xamante ne mooy buy wasin loolu moom mooy 3 phases yi nga xamante ne moom mooy durée grossesse bi. waaye Aysatu mënul sax yeggali ëmb bi ndax li mu nekk xale tax àttanul ëmb waral mu doon sotti deret saa su ne ma ko yóbbu hôpital ba juróom-ñaareelu weer bi sotti deret bi gën a bëri ci lañ ko opéré mu am doom. parce que elle est petite. coono bi tax yaayam doon xalaata yàq ëmb bi waaye yoon mayu ko. ci yoonu Sénégal article 305 mooy tere yàq ëmb képp ku ko def yoon mën na laa tëj 1 jàpp juróomi at ak ay daan yu tàmbalee ci 4,000 ba ci 20,000 daan yooyu mën a dal sax ñi jële ëmb ci viol wala inceste. bu ñu nee avortement mën naa amee ci ñetti anam. am nañ 3 façons avortement am nañ avortement spontané mooy nit ki mu jékki-jékki rek fekk dafa ëmboon ëmb bi di yàqu am na lu ñuy wax avortement thérapeutique mooy nit ki ñu xool ne kat kii dundam bu ñu dindiwul grossesse bi moom dafay am problème am na beneen avortement la ñuy wax avortement clandestin léegi nag ci ñetti phase avortement yooyu bu fekkee avortement spontané la loolu moom vraiment mbiru yàlla la boobaa dafay am lu ñuy wax les soins après avortement dañ koy jël en charge correctement ba femme bi du am benn problème bu dee avortement thérapeutique nag loolu vraiment staff moo koy définir parce que du benn médecin wala du benn spécialiste rek ndaxte gynéco yi dañ siy bokk mais aussi bu fekkee par exemple femme bi dafa am cardiopathie cardiologue yi boobaa dañuy def concertation ak gynéco yi ñu xool lan mooy faisabilité ñu dindi ëmb bi te du am benn problème voilà léegi nag ci biir avortement yi dafa am lu ñuy wax les avortements précoces mooy ñi nga xamante ne dañuy def avortement avant ñetti weer yi loolu c'est les avortements précoces d'habitude c'est des avortements mën nañu wax plus ou moins hémorragiques mais boobaa dañ koy gérer normalement bu fekkee tamit dafa tardive moom mooy mën na dem ay 4 mois ba 5 mois fekk du dugg carrément ci 6e mois bi
avant la 21e semaine booba ay avortement ñoom tamit tardif la c'est des avortements des fois très hémorragiques bu yooyu yoo xamante ne vraiment prise en charge correcte la war a am ba nga xamante ne femme bi du am problème. waaye beneen yoon am na bu ñu sukkandikoo ci Dieynaba Barry. les pilules du lendemain yoo xamante ne dañ koy jox ñi nga xamante ne dañoo subir de viol nga xamante ne dañ ko war a jël parce que c'est des doses très fortes yoo xamante ne dafay tax endomètre bi du am qualité bu mu war a am pour mën a jël œuf bi mais aussi dafay détruire li nga xamante ne moom mooy œuf bi léegi bu ko defee fécondation du am loolu vraiment bu amee c'est pas des choses qu'on doit abuser aussi mooy chaque fois nit ki bu defee rapport rek mu jël ko parce que c'est des doses très fortes donc bu amee ay cas de viol ñoom yooyu lañ leen di jox ba nga xamante ne duñ jël grossesse. du jigéen yépp a xam loolu waral ay baat jug ngir ñu daganal lii di yàq biir bu fekkee ni ci viol la jóge wala ci inceste. Djali Badiane di journaliste féministe ak activiste ci la bokk. Je milite pour que les femmes qui le veulent parce que toute cette histoire c'est autour de la volonté des victimes. li may wax ci yàq ëmb ci anamu viol wala inceste mooy lépp mi ngi àddu ci bëgg-bëgg ki mu dal laaj ko ndax bëgg na téye ëmb bi wala bëgg ko ndax dafa nekk lu metti ngir jigéen bi mën a defaruwaat. Des victimes dans leur processus de reconstruction. bu aaju woon ci oustaz Makhtar Sarr bokk ci mbootaay gi tudd ànd sàmm jikko yi kenn du ko fi amal. dañoo bëgg fexe ba bépp jigéen ju ëmb nga ne ëmb bi neexu la ba ci boo nekkee ci biir sëy tey bu ñu bàyyee programme bi mu jàll muy avortement médicalisé da nga gis jigéen bi nekk ci biir sëy am problème ak jëkkëram ne jëkkër ji bëgguma am ak moom doom ndax daf ma nax ba takk ma léegi damay dem ñu yàqal ma sama ëmb. da nga gis góor gu nekk ak soxnaam soxna si ëmb mu ne ko bëgguma am doom léegi na demal ñu yàqal la sa ëmb. da nga gis goro boo xam ne am na problème ak goroom doomam am ëmb ca sëy ba mu ne ko demal ñu yàqal la ko loolu mooy conséquences yi nga xam ne nii ku toog seetaan leen ba mu jàll musiba googu noonu la ñuy dund. Eva Rassoul Fredango bokk ci ñiy xeex ngir yoon may ñu violé ñu mën a tànn wëyal wala yàq seen ëmb. Je pense que yàq ëmb ci anamu viol wala inceste ndax yoon la nakar wi ñi mu dal ñu di leen ko defal. L'inceste est une nécessité pour les victimes. yoon la nakar wi ñi mu dal ñu di leen ko defal dafa nekk débat bu ñu war a teg waxtaanee ko. naataangoom bi di Djali Badiane di laaj ñu indil ko ay firnde yu wane ni goney jamono ji ñoo gën a yàqu ñi leen jiitu. ñu wax ak moom ci téléphone oustaz Moussa Fall di wax ci yan anam la jigéen mën a dinnee ëmbam te diine du ko ci topp. ñenn ñi ne préjudice yi nga xamante ne dañ ko ci maanaam boo ko xoolee ñu ko ñu indi fatwa bi ñenn ñu ne li ñu tuddee siif jigéen bu ñu siif te àndul ci boobu diggante àndul ci sëy boobu ba ëmb am ci am na droit dindi lu ko balaa muy àgg 120 jours parce que bu ko dépassé amatul choix parce que su boobaa bakkan doomu aadama lay doon comme nag nangu nañu viol ñeneen ñi nangu wàllu inceste parce que moom itam viol la ci biir ñi nga xamante ne dañoo bokk kër gi da war ñu seq wàllu sëy léegi nag foofu la werante bi nekk ñii ay réponse yu bari nga ci am nag waaw doo ci am benn réponse boo xamante ne bu fixe lay doon ñii ànduñ ci fiñ ko teg mooy dañu ne interruption la te bu xase bu jigéen ak góor xase ba ànd ba mu formé wu rek loolu lu war a dund la loolu lañu jàpp mais bari wuñu ñenn ñi jàpp ne 40 jours la parce que 80 jours dafay sori 120 jours dafay sori ñeneen jàpp ne 120 jours la ñenn ñi ne préjudice yi benn la mooy bu fekkente ne dund ko jigéen ki lañu menacé ñenn ñi ne déedéet weesu na foofu viol ak inceste daf ciy duggaale avant 120 jours de gestation donc nag réponse yooyu yëpp daa ko gis ñii fii la ñu nekk ñii fii la ñu nekk ñii fee la ñu nekk mais li ci am solo rek moo jigéen bi koy def mu yëg ne am na ñu ne yëpp bokk ci borom xam-xam yi jamono su weesuwul 120 jours te préjudice am dindi boobu muy dindi grossesse bi bàkkaar da ko ci fekk incha allah. loolu oustaz Makhtar Sarr tontu ci ne. dama ne leen école imaamu Malik imaam bu ngeen laaj oustaz bu ngeen laaj boole leen ci école imam Malik lu mu wax ci avortement médicalisé c'est clair école imam Malik avant 40 jours ak après 40 jours la yamale Cheikh Dir ñëpp xam nañ ko ci école imam Malik. Saraana Seexul Xalil bi ñu jàng ci daara ji boo demee ci waxam nee na avant 40 jours yi nga xam ne xale bi nekkagul sax suux mais mi ngi nekk lumbu deret
ba bu nekkee tomb mën niiw dafay xaraam mën nii boobu ñu génne ko ci ruuxamu ko jigéen kon amul beneen école bu ñuy jëggaani am nañ sunu école muy école Imam Malik te nee na avortement A ba Z dañ ko interdit avant 40 jours ak 120 jours yëpp moom la ci yemale c'est interdit. ni ko ay nitu diine yu bokk ci islam bañee noonu la ko seeni naataango yu bokk ci jàngu bi dàkkee. C'est-à-dire l'Église catholique s'oppose à toute forme d'avortement. jàngu bi moom nanguwul benn yoon li jëm ci yàq ëmb ndax ci li mu jàpp méngowul ak lu xel mën a nangu. et vient du fait que taxawaay bi le nag mi ngi sukkandiku ci njëriñ bi nga xam ne jàngu bi jox na ko bakkan la conception jusqu'à la ci ndortelu ëmb ba ci ba muy génn àdduna ngir firnde ni rek dundu doomu aadama dañ ko war a sàmm. depuis le moment de la conception. bu ñu sukkandikoo ci oustaz Makhtar Sarr lenn rek ay tax diine nangu ñu yàq ëmb te mooy jigéen ji nga xam ne ëmb bi mu jël àttanu ko bu continuer bakkam dana ci rote l'islam dafay préférer xale bi ñàkk bakkanam ka yaay ji ñàkk bakkanam benn buntu boobu dong la ci islam ubbi. ginnaaw bi mu dàkkee bépp pexe ngir mën a dindi ëmb Père Stéphane bu congrégation du Saint-Esprit di digal ñu dogal dal ñu joxe seeni doom. Dans ces cas-là, voilà, l'église. ci cas bi ni mel jàngu bi diglewul yàq biir waaye nga téye ko ba yàlla may la sa bopp. D'arriver jusqu'à la fin de la grossesse, d'accoucher et puis après éventuellement donner cet enfant. nga jël ko jébbal ko nag ku yàlla jaglelul doom. Voilà, qui ne peut pas avoir par exemple des enfants. Donc ça c'est une solution qui est. loolee mooy li ñu jàpp tey am na ay ndaw yu bari yoo xam ne noonu la ñu leen jëlee ngir toppatoo leen. qui sont entre guillemets récupérés de cette façon-là. Mame Makhtar Gueye bu Jamra foofu la jëmale kàddoom. ay orphelinat am na fi ñun yàgg nañu wax sur plusieurs plateaux de télévision ñu ngi yëgal jigéen ñi nga xam ne dañu am une grossesse non désirée. ngalawaay bu leen faat xale bi ndax borom bakken la lu suñu borom namm ci moom rek ko xam jox nañ leen adresse su la pouponnière les rescousses la pouponnière des sœurs franciscaines de la Médina mu ngi fii ay labbe ko yor bu dee da nga ëmb am doom boo xam ne bëggoo ko mën nga ñëw jox leen ko dans l'anonymat duñ la laaj dërëm nga bàyyi ko fa dem bàyyi xale bi ak bakkenam beneen orphelinat ngi fii ci Sicap ndaw si Diagne. waaw mën nga joxe sa doom ñu téye ko bu la neexee bu fa tegati sax tànk waaye bul ko rey beneen orphelinat ngi fii ci Parcelles Assainies unité 11 mooy orphelinat Sëñ Saliou Mbacké te présidente bi di Ndeye Awa Sadio maa ngi leen di yëgal ne Jamra ci parrain yi la bokk am na xale boo xam ne yaay ji daf ko doon bëgg a faat ñu yëgal ko ne orphelinat am na boo wasinee nga déposé ko fa waaye bul ko rey mu déposé ko fa Ndeye Awa Sadio woo Jamra ma ànd ak imam Massamba Diop Ndeye Awa Sadio may dëgg di jàmbaar ba ñu demee ñu war a tudd xale bi imam Massamba moo ko tudd daal di ne Ndeye Awa Sadio ban tur laa koy jox mu ne ko xanaa nga jox ko sa tur kon xale bu ñu abandonné woon la bu naroon dee ñu sowee ko yóbbu ko ci orphelinat xale baa ngi tudd léegi bébé Massamba Diop am na juróom benni at dëgër intelligent kon kooku la yàlla nam ma ci moom rek ko xam. waaye bu doon sago Mariama gone gu ñu sàkku yoon may la nga tàggaliku ak ëmb bi. C'est ce que moi je veux là. Si ça tombe, c'est n'a qu'à voter, c'est mieux. Parce que l'enfant comme ça, il ne peut pas amener un enfant au monde. Elle est petite. Il ne peut pas supporter grossesse. Moi, mon souhait là, c'est ça. Parce que Dieu même, il n'est pas dit on n'a qu'à gâter grossesse. Mais il y a un cas là, on ne peut pas garder. Parce que moi j'ai souffert là. C'est moi-même qui sais. Ma fille là, elle a souffert aussi. Ouais, elle a souffert. Il faut appliquer ça là, ça va être produit encore. Parce que quand ça va produire là, c'est pas bon. Parce que moi, ce que j'ai vu dedans là, quand à partir de 14 ans, 15 ans, viol suivi grossesse, ils n'ont qu'à voter. Task force bu ëmb ci biiram ñi xeex ngir ñu voté boobu loi
ndax cee xar seen tànk tubay. Les stratégies, c'est continuer le plaidoyer. dañoo war a gën a toog waxtaan ak parlement bi. C'est continuer les rencontres avec les parlementaires pour leur expliquer. expliquer leen ñi ñu violé dañoo yàq seen àddina. C'est quelqu'un qui est brisé. fii ci Sénégal pencu ndaw réew mi lañuy voté loi yi te task force dina def lépp lu mu mën di gën a yeete ngir ñu mën ñoo comprendre te dindi lépp luy jeexi jaaxa. Oustaz Makhtar Sarr di xamle ni. duñu noppi duñu toog duñu bàyyi féministes yi di lëmbe réew mi ci bëgg a jàllale programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a jàllale li ci jiitu mooy sensibiliser sénégalais comme ñoom ni ñu koy defee wala nañ ne spot yi ñuy def di ko tasaare ci rajo ak télé yi naan dañuy sensibiliser sénégalais yi dañ leen a nëbbu dëgg ji jigéen ñi nañu yeewu képp ku ci nangu ñu defal la avortement fa ngay jaaree yàqu ba faaw. bu ñu sukkandikoo ci ab jàngat bu Guttmacher Institut def. juróom fukki junni ak benn yu tegal juróomi téeméer avortement amal nañu ko ci Sénégal ci atum 2012 boo jëlee junni jigéen yu am fukki at ak juróom ba ñeent fukki at ak ñeent fukk ak juróom ñaar yi amal nañu ko ñu amal ko ci anam yu teguwul ci yoon te ñàkk ànd ak sell mu mel ni kon jot nañu déggoo ci ndax dañu koy daganal wala dañu koy sib ba faw loolu nag gouvernement bi ak assemblée nationale ñoo yor seen cëggal guy